te melokaan woowu yi ñu wax ci doomu aadama muy buñ ko toppatoo fu ne mën a faa egg buñ ko sàgganee fu ne mën a faa egg ci yées ma ne loolu ñaari xeet yépp a ci yam muy góor ak jigéen ku ci ne rek mën naa àgg fu ne waaye nag mën naa yées ku ne te yamale googu suñu borom yamale góor ak jigéen ci loolu yi ma wax dafa bari lool ci aaye alquran bari lool ci wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te it jamono di ko wone jamono bu ne li suñu borom wonoon jàngaloon ci alquran yonente bi wax na ko jamono bu ne day wone ne nit foofu la nekk muy buñ ko toppatoo mën nay ku ne waaye buñ ko sàgganee nag mën naa yées ku ne suñu borom ci alquran bi muy tudd dani jullit yu góor yi ak jullit yu jigéen yi way gëm yu góor yi ak yu jigéen yi jaamukati yàlla yu góor yi ak yu jigéen yi way dëggu yu góor yi ak yu jigéen yi way muñ yu góor yi ak yu jigéen yi way toroxlu yu góor yi ak yu jigéen yi way sarxe yu góor yi ak yu jigéen yi way woor yu góor yi ak yu jigéen yi lu mu ci rek danaan day wax ni ñi ko mel ci góor ñi ak ñi ko mel ci jigéen ñiy wattu seen bopp ci góor ñi ak ña koy wattu ca jigéen daldi ni ñiy tudd yàlla ci góor ñi lu bari ak jigéen ñiy tudd yàlla lu bari daldi ñooñu de suñu borom waajalal na leen ak njëggal mu mel ni kon foofu fis na fi lool yamale bu suñu borom yamale góor ak jigéen ci jikko yi nga xam ni mu leen di eggale ci dayo boobee bi muy digle bi mu ne qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim la wax neel jullit yu góor yi mu ne yonte bi neel jullit yu góor yi nañuy damm seenub gis waaye dajaa teg ni wa qul lil mu'minati yaghdudna min absarihin waxal jullit yu jigéen ñi it ñuy damm seenub gis bam ne maa kaana li mu'minin wala mu'minatin la ca teg yellut ci benn jullit bu góor wala bu jigéen iza qada allahu wa rasuluhu amran an takuna lahumul xiyaratu min amrihim yonente bi dellu wax ni jigéen ñi ñooy ŋaddiiti góor ñi ñooy seeni xar maanaam bu fekkoon ni góor ak jigéen dafa meloon ni jenn jëmm suñu boroom xar ko jigéen ñi ñooy wenn xarit wa ca des alxuraan noonu la tuddee ay jigéen ñu am ay cër ci diine ñu am ay daraja fa yàlla nett li seeni xissa ngir bëgg ñu doon ay royteef ci jigéen ñi ñëw seen gannaaw mu nett li ci soxna soo xam ni dafa tollu ab diggante dafa ëmb ba mu ëmbee la wax sun borom ni ko lii ma ëmb ci sama biir bi de néser naa mu doon sab jaam di la liggéeyal is qaalat imraatu imrana rabbi inni nadartu laka ma fi batni muharraran fa taqabbal minni innaka anta samiul alim bi mu ko ne lii ci sama biir bi yow laa ko may nangul ma ko bëggoon mu doon ku sax ci di jaamu yàlla di taxawal diine
ba mu juddoo di jigéen mu am déception jàpp ni li mu doon ñaan sunu borom daf ko nanguwut mu ni rabbi inni wadaatuha unsa yàlla man de dama ko jur far mu doon jigéen fekk ne yàlla xam na ni jigéen la jur waaye nag sunu borom nangu ñaan googee ca jigéen joojee muy sayyidatuna Maryam li muy tekki mooy al aabida al xaadima mooy kuy jaamu di liggéey wa inni sammaytuha Maryam mu ne tudde naa ko jaamukatu yàlla di liggéeyal yàlla suñ borom bi mu ko defee muy jigéen it mu def mu barkeel féete ca jaamukaay ba ca jamono boobu église lañ ko mën a tudde waaye mooy maabadu naasira jaamukaay ba nekkoon ca fa ñuy wax an naasira mu mel ni jigéen jooji nga xam dafa toll foofu yi am lu mu ëmb may ko yàlla danañu ci jànge itte ju kawe ni ko kawe ittee ngoogu ndax ñaanut yàlla mu doon doom ju doon am mbër ñaanut yàlla mu doon doom ju doon milliardaire ñaanut yàlla mu doon doom ju doon président waaye dana yàlla maa ngi lay ñaan sama doom ji doon ku lay jaamu di la liggéey itte ju kawe mu mel ni aaya boobu danañu ci dégg ne ndekete bari na doom jooy seen ak cër bu mu mën a am ak melokaan wu rëy wu nekk ci moom fekk ne way juram moo ko ko fàggaloon ñuy bàyyi xel bu baax kon ne way jur bari na lu mu mën a fàggul doom jëkk muy agsi ci jamono ndax melokaan woowu yi nga xam ni mooy melokaanu Maryam dafa mel ni yaayam moo ko ko fàggaloon jëkk muy gane jamono mu mel ni ñoom ni suñu borom di wax ci alquran ci ni góor ak jigéen ku ci ne cër bu ne mën nga ko am saxaaba yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dañ cee amoon ak dégg saxaaba yu jigéen yi ni ko góor ñi dégge woon la ñu dégge woon aaya yooyu moo tax danañu nu taalifal ay téere tuddee ko rijaalun xawla rasul muy jàngale jikkoy saxaaba yi ak seeni melokaan ak seen itte ju kawe ak seenu jàll ci mboolem fànni waaye noonu la ñuy jànge ay téere yu ñu taalif tudde ko nisaun xawla rasul ay jigéen ñu nekkoon ci wetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te fuñ tudde góor tudd leen ngir seenu njàmbaar ci fànn yu bari noonu la ñuy jëlee ni ñuy jëlee ci saxaaba yu góor yi ay duruus ay leçon noonu la ñu koy jëlee ci saxaabiyaat ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam naka noonu it ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ne ab kuréel du dañ mukk ci sama xeet di taxawee mbirum diine di taxawee mbirum yàlla di taxawal sunna ci kaw suuf ni ñu koy gisee ab kuréel ci góor ñi noonu la ñuy gisee kuréel bu jigéen buy taxawee taxawaay boobu ci diirub li taarixu islam di dox buñ ci doon joxe ay misaal soxna si ñuy jëkk a indi ci ku am taxawaay bu rëy ci diine ba histoire dootu ko fàtte mukk mooy soxna Khadija radiyallahu anha soxna Khadija mën nañu ni kenn jiituwu ko ci gëm yonente bi sallallahu alayhi wa sallam Aboubacar la ñuy tudd ni moo jëkk gëm waaye bu fekkee moo jëkk gëm ci góor ñi Khadija mooy ki jëkk gëm yonente bi ci aw jigéen mu mel ni ñoom ñaar ñoo seexoo ci ak ngëm te it li Khadija làmboo ci ak njàmbaare
làmboo ko ci ak ñaw làmboo ko ci ngëm gu dëgër waxuma jullit yi waaye ñi dul ay jullit sax umple wuñu Xadija doonoon ab commerçante boo xam ne mboolem goney Qurayshin day ñëw ci moom mu di leen jox ay marchandises ñuy dem di ñëw ci ay santaas yuñ ci war a am ba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam booba nubuwa gi ak seegul bokk ci ñoo ñii di ñëw di jël ci marchandises yi ci Xadija bi mu ñëwee mu doyloo ko moom Xadija jox ko marchandise mu dem dikk sunu borom def ca barke bu baree bari ci xelam mu ñaw akub settantalam ci la gisee màndargay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu doon màndargay nit ku kawe ci kaw suuf ba tax mu sàkku ci moom mu denc ko. Xadija ci ak ñawam ci la ràññee mbirum yàlla ak mbirum seytaane ndax waxyu gi ñëwal na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci wetam te ak waxyu bi masaan di ñëw yonent bi bis bi lu mu sedd sedd ñax tooy xëpp am melokaan wu ñàng wuy feeñ ci moom ngir moom mu xàmmee ba xam lii ay rab la wala ak wilaaya la wala ak nubuwa la ma ne soxna Xadija radiyallahu anha ci ak ñawam ci la xàmmee lan mooy mbirum yàlla diggante mbirum yàlla ak i rab ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu wax yu gi masaan di ñëw dafay am melo ñàng woo xam ni ku xamut ci yàlla dara mën ngaa jàpp ni lii ay rab waaye ci ak ñawam mu ni dana xam ba xam lu mu ci ndax bu dee malaayika du gis awra te jigéen léppam awra la ba mu des li ko diine may muy jëmmi xarkanam bi ak tenk yi mu muri bopp bi loolu ni për bi mu delloo si waatee mu muraay bi loola del si waat mu muriwaat ko loolu delluwaat mu xamee sa ni kon lii mbirum sunu borom mu doon jigéen jox na jigéen ñëpp leçon ci dalal xelum borom kër ndax yonente bi jóge na ca xuntim ñëw ak tiitaange di lox waxee mu daan nekk di wéet ba malaayika mi feeñu ko fa ni ko iqra jàngal mu ne ko man de wax dëgg mënu maa jàng yonente bi nee na mu jël ma naj ma ba ma sol ba sonal bi ma bàyyee ni ma jàngal nee na ma ne ko wax dëgg mënu ma jàng mu def ko ba muy ñetti yoon mu ne ma iqra bismi rabbika alladi xalaq xalaqal insaana min alaq iqra wa rabbuka al akram alladi allama bil qalam allama al insaana ma lam ya'lam juróomi aay yooyu bi mu wàccee yonte bi ba mu ñëwee dafa ñëw di lox daldi ne Xadija man de dama tiit ci sama bopp waaye ana lu mu dalale xelam dane ko kàlla man dane ko mukk wallahi laa yuxsika allahu abada ne ko mukk yow de wóor na man yàlla du la gàcce mukk ca ndax yi ma xam ci yu baax yi ngay def mënta ànd ak yàlla du la gàcce ne ko da nga jokku bokk da nga fekk aw gangal wu mënalul boppam dara nga gàddu da nga fekk ku ñàkk nga faggul ko lu jàpp mbaa da nga fekk lu ñu ñàkk nga faggu da ngay teral gan ay jikko la yoo xam ni mënta ànd ak yàlla di la gàcce te it luy ak dëgg it bu ñëwee nga jàppalante ca ak ña ko woote kon yàlla di la gàcce mukk mu doon loo xam ni dañ ci jële leçon jigéen ni mu war a dalalee xelum borom kër saa bu ñëwee ak fër-fër mu seet ñu mu dalale xel
kon kooku kenn da ci ñi taxaw taxawaayu leer ci islam. gannaaw bu mu faatoo moom soxna Xadija la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jël ku ñu wax soxna Sawda bintu Zamaa moom la jëkk jël gannaaw soxna Xadija. waaye moom itam mu am lu am solo lu ñu cay jànge mu soxna soosi ndax bi ko yonente bi yoree sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw bi mu jël soxna Aïcha muy ab xale bu tuuti dafa dem ba ci biir mu gis ni yonente bi amee ak cofeel ci soxna see mu may ak ayam Aïcha radiyallahu anha ndax tab googu mi ngi am ba léegi jigéen junni bàyyi ma fi te sama ay ma may ko soxna sii ngir gis ni kii la yonente bi sallallahu alayhi wasallam fonk ci xolam mu may ko ayam te toog waaw tab googu loolu kenn ci soxna yonente bi sallallahu alayhi wasallam def na ko muy soxna Sawda. bu dee soxna Aïcha radiyallahu anha gannaaw bi soxna Xadija jàllee ba soxna soosu jàll moom la yonente bi jëkk jëlaat ci soxna mu doon xale moom képp la mas a jël ci gone moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam moom soxna Aïcha mu doon ko am ak ñaw doon ko yaatu ab xam-xam doon ko jàmbaare boole ci loxoom daan dugg ci lépp. nettali nañu ay yoon xadiisul ifk te soxna Aïcha nettali ko boppam di wax ni yonente bi daan def saa bu masaan jëm ci ab xare nun waa këram dañuy tegoo ay bant ba xam kan moo ci war a ànd ak moom ci tukki boobu muy tukki ba benn bis nee na bant bi dal ci sama kaw ma war a ànd ak yonente bi ci tukki boobu. nee na bi ñu demee ba xare bi jeex ma génnoon di doxe aajo bi ma dëppee sama caq réer ma di ko wër di ko wër ba guddee ci ba tax ñii doon xare jeexal nañ ba takk seeni bagage ba ñëw ber kenn bi ma nekkoon ñu ñëw ni ko cas teg ko ci kaw giléem bi booba diisuma woon disaay boo xam ne su ma ci nekkee ak su ma ci nekkul danañu ko xàmme te it seenu maandu te mayu leen ñuy miri xayma bi di xool ba xam maa ngi ci biir wala nekkuma ci biir ñu jël rek xayma bi teg ko ci kaw giléem bi daal dàq dem. soxna si nee na ma ñëw jaaxle lool ci xale bu jigéen ci ab àll ñépp dem mu jaaxle dal di jooy ba nelaw. nee na bi mu jooyee ba nelaw suñu borom loolu tawfeex li ci moom ngir nelaw yëpp nelaw ba mu daataan yeewu fajar jot fekk am na ci saxaaba yi koo xam ni da daan def bu ñu xaree ba noppi dafay fanaanee naafil la des ginnaaw doon ko baax waaye lam jubli ca des ginnaaw ga it mooy bëgg ku fàtte bagage mbaa nga rotale bagage mbaa dara ci sa ginnaaw mu mën koo for indale la foofu loolu foofu la féetale woon ab liggéey moom. soxna si nee na mu seen luy ñuul ci miir yi fajar gi mu jàpp ni bagage bu fi wadd la mu ñëw di ko seet si far muy man bi mu ñëwee baat bi mu wax ni inna lillahi wa inna ilayhi rajiun kii di suñu yaay mu ni soxna si nee na baat boobu moo ma yee maag moom waxuñu benn baat bu weesu dafa yësal gilee moom ni ma waral ma war ñu dabee ci waaye bi ñu dabee yonente bi gone gu jigéen gu fanaan àll fajar am ko ni ñu xëyet ak moom teg ko ci kaw gileem loolu setalu yàlla képp fa des ñëpp surtout naafeq yi daal ciy xuus ak doole daal di nag ñoo ngi ñii waaye kenn ci ñoom muccul ci moroom noonu lañ leen tuumaale. yonente bi it wax yu gi bu ñëwul nit la li fekk wax yu gi ñëwul leeral ko ni ko lii ñii la demee xëy bu suñu borom daf ko teel bopp moo tax dara leen ko ci bi mu ci amee ak jaaxle ngir kii soxnaa ma fanaan na àll ñu am ko ni ñoo xeet ak moom tuumaal nañ leen léegi te yàlla leeralu ko ci dara léegi du def lu dul diisoo lu ciy xalaat am comme laaj ni ko loo xam ci ci xale bii mu ne ko man dama dëgg sama kër ñi xawma ci ñoom dara lu dul lu baax li ma xam ci yoon daal mooy gone la man nay togg wacc fa bagage ba jur gi ñëw di ko lekk waaye lu dul loolu du xama ko tam
wax nañu ne yonente bi diisoo na ak Seydina Ali ni ko loo ci xam Seydina Ali bañal yonente bi ab coono ak fër-fëri xol jëm ci am tax na mu bëgg ko noppal ni ko yàlla tegula coono ak jigéen bi nii mu mel ni daf ko junj ni ko bu la newee sonal wàcc ko loolu rek ci doomu aadama ci jikko doomu aadama xaw naa indi ak noonoo ci diggante soxna si ak Seydina Ali radiyallahu anhu am ko dégg yàgg waaye soxna si nee na xawma lu xew rek xawma lu may tuumaal ba benn bés ma siburu bu ma masaan siburu it gis naa ne yoon daf may koppal ana loo bëgg te laa toppal nangam waaye ma gis bii yoon moom bu taxawee fee ca buntu ba rek ni ma naka ngeen rek lay wax daan dem nee na daal am na nu ma woyee fale xawma lu xew ba ma sàkku ci moom ne daa bëggoon dem suñu kër mu ne bismillah mën ngaa nee na ma dem nekk suñu kër yëguma lu xew xawma lu may tuumaal ba benn bis ma ànd ak sama bàjjan ñu dem jëm ci àll ba am lu ko fàkkatal mu daal ne taisa fula mispax daal ni mispax bi yàlla na alko yàlla tuskare nee ma ne ko bàjjan li nga wax baax kooku bokkoon ci waa Badar nga di ko wax loolu nee na mu ne ma xanaa xamoo li ñu lay tuumaal nee na ma li ñu may tuumaal nee na mu nett li ma ko ma ne ko nit ñaa ngi may wax lii ci dëkk bi nee na mu ne ma ñi ngi la koy waxal bu mu la jaaxal jigéen juy sëy ci béréb boroom këram gën koo fonk ci ñam fa nekkal lu ne danañ ko takkal waaye buñ ko loolu dara waaye neen loolu mënuma ko dékku sama grand fañ fératul guddi ak bëccëg fu ma toll di jox ba benn bis yonent bi sallallahu alayhi wasallam xëy si ci suba booba maa ngi ci sama néeg yaay Abubakar toog yonent bi xëy si toog ne ma Aïcha li ñu lay tuumaal bu fekkee yaa ko def nangu ko te jégglu ndax yàlla ku bari ak njëgal la nee na ma ne Abubakar tontu ma yonent bi nee na mu ma óomoo lu ma la tontu ma ne sama yaay tontu ma yonente bi nee na mu ma óomoo lu ma la tontu nee na ma ne ko ma de su ma nee maa ko def dinaa tuumaal sama bopp lu ma def su ma leen nee def ma ko du ngeen ko gëm óoma benn sukkandiku waaye bu may sukkandiku budul fa yàq xooba sukkandiku woon muy fa sabrun jamilun wallahu al mustaanu ala ma tasif nee na bi mu waxee loolu gën a am lu ko naqari mu continué di jooy nis kii si wax yu gi wàcc wax yu gi bu ma saan di wàcc kenn du ko nattable ndax yonente bi bis bi lu mu set day ñax mu jekk-jekki ni teg ñëpp ni teg ba wax yu gi wàcc ba jeex mu muuñ ni ma Aïcha bégal ndax yàlla setal na nee na sama yaay ni ma jógal dem ci wetu yonente bi nee na ma ne ko déedéet du ma dem ci wetu yonente bi ndax su ma setee yàlla moo ma setal waaye moom setul nee na yonente bi tari wax yu gi muy inna alladina jaa'u bil ifki usbatun minkum laa taxsibuhu charran lakum bal huwa xayrun lakum li kulli imri'in minhum maktasaba mina ism ne bi aaya bi daanoon mu xam le ni mbooleem ña ca laaloon ña ko tuumaaloon rek ku ci ne li cay ab cëram ci luñ ko war a yare dinañ ko yàq noonu lañ leen yare waaye mu am xisa bu am solo bu ci topp ci ginnaaw xisa boobu soxna si ku ñuy wax Abu Ayyub al Ansari yi di wax Abu Ayyub naa ko déggoo dañuy tuumaal soxna Aïcha mu ne ko dégg naa ko da nga koo gëm muy naatam la mu ne ko Aïcha la gën te yonte bi ma gën te wóor na doo def lu mel noonu kon lu mel noonu boo ko déggatee jàppal ne dañuy fen leen mu mel ni set goog yi ak setal gi dañ koo soxla ci jëmm ju ne diggante góor gu ne ak morom bi diggante jullit bu ne ak morom bi soxna Aïcha bay wutoon benn domaine te dugg ca ndax jamonoy Usmaan ibn Affan am na mbooloo mu jógee ca Égypte révolte ñëw bi ñu ñëwee ni dafa am lu leen naqari nga wax ka ñuy wax Abdullah ibn Abi Sarh Usmaan dafa ko faa teg muy doxee nu ko neex ba Usmaan bindee bataaxel yónnee ko di ko yedd dañoo wax ni ña ko boole si woon da leen a sonal ba am na kum ca rey loolu doon coow lu bari mu indi beneen révolte bi ñu révolte ba ñëw nag soxna Aïcha bi mu déggee coow li dafa yónnee ci Usmaan ni ko saxaaba yonte bi dajaloo laaj la li ñaan la li la ñaan def ko ni ko léegi kii yaa ko fa teg rayal na leen bakkan ndax doo ko wàccee ba mu doon zéro nga atte ko pour jox kee dëggam léegi lu mu doon rek kàddoom ji da ci daan jëpp moom soxna si radiyallahu anha ñu jël keneen muy Zeynabu bintu Jahsh
moom képp la suñu borom tudd ab sëyam ni moo ko may yonente bi ci biir alxuraan falamma qada zaydun minha wataran zawwajnaakaha mel na moom képp moo am cëru suñu borom fasal ko boppam wax ni fas na ko bi aaya bi wàccee la yonente bi wax ni ana kan moo may xamade dem ca Zeynab ni ko yàlla may na ma ko mu doon ku tabewoon moom soxna soosu ba tax na ay jamono yonente bi sallallahu alayhi wasallam laaj nañ ko ñoom ne ko kan moo lay jëkk a fekk si ginnaaw boo fi jógee mun leen ki ci gën a gudd ab loxo waaye bu ñu ne ki ci gën a gudd ab loxo ñu daan natt loxo yooyu ñoom ci nattu vaahir daan dajaloo ci néeg kenn ci jigéen ñi di teg seeni xasab di natt kenn ku ne naan maa la sutlee tuuti ñuy xool ñu jàpp ni ki ci gën a gudd ab loxo nee la jubloo fekk yonente bi ki ci gën a tabel jubloo wax bi soxna soosu faatoo gannaaw yonente bi ci lañ xamante ne ndekk lii la yonente bi jëkk jubloo la wax mooy ki ci gën a tabel ki ci gën a gudd ab loxo mu doon dëttu woon ak nag moom soxna soosu ndax Umar ibn Xattaab radiyallaahu anhu bi mu demee ba baytul maal alal ji bari mu diisoo ci ak saxaaba yi ba xam lu ciy xalaat ba am xalaat bu génn wane ni léegi nañ liste booleem saxaaba yi liste ahlu badar liste ñi jëkk gàddaay liste ñi jëkk gëm liste ñi gën a jege yonente bi sallallahu alayhi wasallam bi ñu koy listee soxna yonente bi ñoo daan ëpple ci may gi Omar daan joxe kenn ku ne ci ñoom daa nga am fukki junni ak ñaar fukki junni ak ñaar yooyu bi ñu ko yëkkatee ba teg ko ci kanamu soxna Zeynab dafa wax ne Omar da daa baax waaye lii ñu ma ko gën a mën a séddale ñu ngi fi ñu ne ko déedéet lii sëb cër la yow képp mu daal ne subhanallah daal di wax ne nañu wut ab mbalaan te muur ko ñu wut mbalaan muur ko muy wax surga bi koy liggéey ni ko dugalal si loxo mu dugal loxo mun ko tibbal mu tibb mun ko yëtal waa kër barab sàngam waa kër diw sàngam bu dugalaati loxo mun ko tibbal mu tibb mun ko yëtal waa barab sàngam noonu lay dugal loxoom di tëbb di génne du xam ñaata la ba soxna si ne ko waaw ñun kon dañu ci du amub cere waay mu ne ko kon li ci des yéene ko moom bañ xoolee la ca des juróom-ñett fukk lay toll te fukki junni la woon ak ñaar mu daldi ñaan yàlla foofee ni nag yàlla maye ko Omar gii nag bu ma fi fekkati bi mu daatanteel si ci déwén sa la mu ji borom muy ak ab exemple bu leer ci ak dëddoomu àdduna bu ñooñu jàllee ci saxaaba yi bu dee tasawuf am na ku ñuy wax Rabia al-Adawiya dafa soobu woon ak tasawuf ba àgg ci li wax ni mosuma jaamu yàlla ngir xeymem aljanna mosuma koo jaamu yit ngir ragal sawar sama jaamu yàlla gépp ku ci bëgg yàlla laa ko teg moom Rabia al-Adawiya bu ñëwee fii soxna Mariam Jaaratullahi Buso lañ fi indi mu doon jëmm joo xam ne moom itam am na jeexit ju rëy jum jeexital ci sëriñ bi gannaaw bu cër bi yàlla bi jàlle ndax bi nekk ni da daan yar ak njabootam ci ak jaamu yàlla ak muru daal di wax ni bi ko sëriñ bi jëkkee dégg muy wax ne nit yàlla yi dañ daan fanaane taxaw boobu sëriñ bi dalagut demagul dara waaye dafa tàmbul di taxaw ci fanaane taxaw jullikaay te booba tëmbalee te jàngal ko mu mel ni kon soxna soosu am na cër bu mu am ci liggéeyu sëriñ bi bu rëy bu kenn nattable kon taxawaay bi jigéen yàgg taxaw ci islaam doonut luy nëbbu xëy na nag jamono ci ginnaaw tuuti nga xam ne tubaab yi dañoo génne xalaatub ni jigéen dañ ko woyofal ci diine islam ndax lu tax bu ñuy séddale ni góor ñaar lay am jigéen am benn lu tax nangam loolu tax na bari na ay borom xam yu jóg di bind di leeral taxawaay bi islam taxaw ci jigéen wala importance bi jigéen am ci diine islam wala nangam nag waaye bu jiitu loolu dañ daan jàngale jigéeni diine islam ngir ñu jël ci référence waaye jóg di ko défendre sax amutoon ndax kenn gisul manqué bu ñu leen manqué ba tax ñu war leen défendre waaye loolu ab xalaat la bu tubaab yi indi ba am yenn ci jigéen yoo xamante ni dañoo jóg jàpp ne diine da leen a manqué la seen cër
ndénkaan bi nga xam ni sëriñ bi dénk na ko soxna Penda Diop bépp melokaan bu mu bëgg taalibeem bu jigéen mel ko wax na ko ci biir ndénkaan boobu. la ci jëkk mooy ak muñ la ko jëkk dénk, bu ñaareel bi mooy ak ragal yàlla, dénk ko tub bu sax dàkk foo toll di tub, dénk ko ak farlu, dénk ko ni coow ci yoon wi ñàkk jàdd, dénk ko di nëbbutu te bañ a bëgg ak feeñ, dénk ko di suturaal aw yaramam fu mu toll, dénk ko di woyefal kàddoom, di suufeel kàddoom, di wàccee ab gisam, dénk ko wattandiku wax lu amut ak wattandiku jëw sëriñ bi daf ci daan def, da cee tarkiisoon, da cee gënoon a taxaw ba ci njabooti boppam yaroon na leen ci bañ jëw ba àgg ci bu fa nit ñëwee di jëw duñ ko tontu, ka fay ñëw sax dafa tudd keneen ku fa nekkul, day doon ku yaroowul ci kër gi te ñoom duñ ko tontu. naka noonu rambaaj dénk ko ci mujj nag ni ko jihaatu jigéen mooy topp borom kër, ni ko da nga xam ni jihaatu jigéen mooy topp sa borom kër, loolu mooy si jaar. Sëriñ Tuubaa bu ñëwee ci moom yar na ni mu yare ay murit yu góor yu amul moroom, noonu la yare ay murit yu jigéen yu ñàkk moroom ci melokaan yépp nag. sëriñ bile ak mbooleem ñi jëkkoon a ngëb ci moom asal duñu maasum kenn ñoo gën ku nekk ñoom. ku def Ibra Faal ak Seex aki Ibra Faati ak sëriñ Madu Ndumbe kem dafay ndaw lu dof te jóom. ku wax lëf ci Isaa Jenn ak Balla Faali Jang lu dul ñoo ko gëm seenu sëriñ yow dalal di miin. ku wax lëf ci Falloo ki Basiiroo ki Mustapha lu dul jàmm ku yiw al ku tuubal tafar ni xiin. na ngay boole doomam yépp ak ñépp tagg yow ak ay sant mbaa ngay noppi sa dénk ngoogu doom. sëriñ Madu Lamin Gay ku wax lëf ci ay mbiram lu dul moo ko des gor dib jullit réere nay melam. sëriñ Madu Gay jëmmoo itam bu ca wax lu dul ngor ak diine ak saytu njabootam ci ab loxo, te moo ni Madu Mbay Njaay itam bu ci wax lu dul rafet njort ci sangam ak ay wéyee nag sagam. sëriñ Paate Amar képp koo xam ni wax ne la ci moom it lu dul aw yiw xamul boobu ab dayo. waxal ci sëriñ Tuubaa lu yéemu lu sedd xol te koo dégg ci gaayam ni kooku amul morom. murit yépp seen gu wute aw yiw la rekk ngir la ñuy def sëriñ bee tax te jeene ci yàlla moom. mu mel ne ni mu yare woon ay góor yu ñàkk moroom noonu la yare ay jigéen yu ñàkk moroom yoo xam ni bëgguñ ab nawle ci lu dul soxna yonente bi ak i doom ak saxaaba yonente bi yàlla. koo ci gis day muuru ba xar kanam di feeñ, koo ci gis dafay suufeel kàddoom, koo ci gis dafay damm ab jësam, koo ci gis dafay wattu boppam, koo ci gis dafay tëju néegam saa bu jógee itteeku yëkkati. kenn ci ñoom du génn di dox yéenu jamono bii mu gis. koo ci gis ñoom day fonk julli, koo ci gis ci moom day fonk sarxe, koo gis ci ñoom dafay bëgg ak jaamu yàlla, koo gis ci ñoom ku dëggu lay doon dëggal bis penc. bis boobee nga xam ni laa yanfa'u fiihi maalun wala banuuna illa man ata llaha bi qalbin salim, koo gis ci ñooñu ñu daan tuddee waa barsax daf koy bàyyi xel. kon loolu julliti léegi yi jigéeni léegi yi waruñoo jël référence fu dul ci ñu mel noonu. ñii ay saxaaba yonent bi lañ, ñii ay soxna yonent bi lañ, ñii Sëriñ Tuubaa moo leen yar loolu boppam. bu ñuy jël référence ci ñooñi lañ ko war a jël. waaye nag dafa mel ni colonialiste yi ci liñ bëggoon am nañ ci lu bari, ndax jóguñu woon ngir soppi jullit yi ñu doon ay yéefar, jóguñu woon ngir soppi leen ñu doon ay chrétien. am na benn njiiti colonialiste yi ku ñëw ci béréb ña fa nekkoon di fa tasaare diine chrétien bañ jógee kenn ku ne dangaa jàmbat wax li ñuy daj te pour nga am ñaari jullit yu jébbalu sax yu tuub sax ñu bokk si ci ñoom sax mënti nekk.
ba muy jël kàddu da leen bu leen jàpp ni mukk li ngeen doon wut da ngeen koo amul ni leen ñun jubluwuñu woon ngeen di fab jullit yi di leen def ay chrétien ndax boo leen ko defee xéewal ngeen leen di defal noonu la wax daal ni waaye liñ bëggoon mooy ngeen dox seen diggante ak yàlla bañ doon ay xotti nit bañ doon ay xott dootuñ doon dara liñ soxla woon ci yéen mooy ngeen yàqal leen bañ doon ay xott waaye waxuñ sax ngeen jële leen ci diine islam dugal leen ci diine chrétien loolu nag dafa mel ni dañ cee réussir lool muy jullit boo xam ni léppam wax ja bu julli jotee mu julli boo jotee mu woor waaye nag référence yépp nag ci tubaab bi la koy jël mel ni tubaab yi loolu yi moo doon seen itte te it mel na ni am nañ ci ndam kon nit ki ngir mu woo ab jàmbur jëme ko ci lim nekk fokk mu dëggu ci lim nekk ba noppi ndax sëriñ bi ñi ko toppoon ba mu seexal leen daw ci woo kenn naa ko seexal naa la mbaa mu feb ak kaal li la ko kaal ay jikko lay def ci ñoom yoo xam ne fu ñu génn jëmmi sëriñ bi dañuy gis ci ñoom ñu toppale mu mel ni jullit bu góor beeg bu jigéen bi lépp dafa am lu ñu bëgg ci ñoom lañ bëgg ci jullit bu góor bi ak bu jigéen bi lépp mooy bu nee waaw waaw la bu nee déetit déet la waaye bëgguñ mukk ku ni waaw ci kaw fekk sa xol ca biir déet lay wax wala nga ne déet ci saw làmmiñ fekk sa xol waaw la wax loolu bëgguñ ko ci ab jullit jullit dañoo bëgg bu nee waaw rek nee waaw bu nee déetit muy déet te loolu góor ak jigéen ñoo ci yem am na benn xale bu jigéenu américain bu dugg ci diine islam bi mu ci duggee it jéem a respecté ndigal yi di muuru di continuer di jàng si ci université bi waaye am benn jàngalekat boo xam ne dafa bañ diine lool diine islam daf koo seen saa bu gisee xale bi rek li muy tàmbali di wax ci diine ji lu ko neex xale bi loolu dérangé wu mu ne cal rek bañ ko toll bi mu demee dem mënu ko yëngal mu tàmbali di ko xañ ay points ci li mu war a am xale bi yóbbu ko ca direction ba ni leen na jàngalekat sàngam dafa bañ sama diine ba àgg na ci points yi ma war a am sax daf ma koy xaj ñu woo jàngalekat boobu woo jàngalekat yi ci université bi ñu toog ñu laaj xale bi mun leen waaw kii dafa bañ sama diine ba àgg na ci point yi ma war a am sax daf ma koy xam bañ waxee waa ji ne ko yow loo wax ba muy wax la ca xol ba feeñ ba dafa daal di saaga wax lu ko neex ni diine ju normal la ndax ñoo fi mel nangam ñoo fi def nangam xale bi ni man diine jëkk ma ci dugg ni ma meloon ak ginnaaw bu ma ci duggee ni ma mel jikko yi mu def ci man mi ngi nii bind naa ko ci ay kayit léegi pour wan leen di ko séddale bi mu koy séddale kooka mer jóg dem oustaz boobu jàngalekat boobu mer jóg dem xale bi séddale jox leen ko ni leen lii moo doon samay jikko bu jëkk ginnaaw bi ma duggee ci diine islam bi di def ci man bañ ko fanaanoo ca suba sax ñeenti jàngalekat tuub nañu dugg ci diine islam ngir xale bu jigéen boobu muy tekki ni kon dëggu rek moo mën a woo nit ñi ci li nga nekk dëggu ca waaye nit ki nag bu dëgguwul waxuma la muy woo kenn waaye ku jóg yóbbaale suñ may jaaxat nee na murid bu dëggal dafay dog lëf ndelef du ko dog day cor lëf it dal di waa fii wii ndelef du ko cor waaye dëggu rek mooy mën a tax nga yóbbu nit ñi ci li nga nekk boo dëgguwut waxuma la nga yóbbu kenn ci lenn waaye ku jóg mën laa yóbbaale te Sëriñ Abdou Lahad mas na ko fay wax newoon na murid dafa war a yor jikkoy ëkk te bañ a yor jikkoy xob aw xob kat ku yor jikkoy xob nee na ngelaw mën na ko jël dugal ko ci kàmb goo xam ni ngelaw la ko fa dugal sax bu ko bëgg génne waat du sotti kon dëggu googu ak dëgër googu ak concentré wu googu lañ soxla ci ab jullit bu ne soxla ko ci ab murid bu ne te loolu góor gi ak jigéen ji ñoo ci yem amuñ ci différence loolu mooy kàddu yi nga xam ne bëggoon naa ñu jàllale ko la ca des nag dañ yaatu ba amtu yom quoi ay détails lay doon ñoo ngi ñaan suñu borom mu defal ñu ak dégg ak topp ak jariñu defal ñu tawfiq defal leen ko di sant waa daayira bi nga xamante ne ñoo organisé jotaay yoo xam-xam yi di ñaan suñu borom mu eggale leen fu kawe seen njot
asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh